asalaamaaleykum mbokk internet yu wasaare société ñu ngi di nuyu bu baax a baax di leen ziar Barça wala Barsaq bi nga xam ne fu mu toll nii mooy lëmbe réew mi même bu fekkee état du Sénégal moo ngi si def kéttu nay kàttanam pour ay doomu réewam daal di toog Sénégal pour mën fee jëriñoo waaye mel ni fu mu toll nii nag xale yi dañoo tëx lu dégguñu leen benn yoon ci semaine bii rek mun nañ wax ni lu toll ak ci 220 sénégalais maanaam àgg nañ foofu sa Espagne même bu fekkee ni sax ci diggante bi am na ñu bëri ñi nga xam ne nii ñoo ngi ci ñàkk seen bakkan bu baax a baax mun nañu wax sax bu doon xool wala di xayma sax ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ak ñu àgg biir Espagne boo moytuwul ñu des ci géej gi ñoo ëpp fuuf. waaye si leen li nga xam ne nii bu ñii di des tamit am na ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ngi àgg waaye bu ñu àggee est-ce que dinañ dugg biir Espagne c'est ça le problème parce que tey bu ñu xoolee 220 Sénégal yi nga xam ne nii si samedi bi de ñoom ñoo àgg foofu sa Espagne gaal bu njëkk defoon na tolloog 100 Sénégalais yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekkoon si gaal yi gannaaw ba ñu àggee foofu sa Espagne waaye gannaaw ba ñu àggee si dëkk bi naan El Hierro moom leen maanaam ci dëkk boobu leen teewee. ba fu mu toll nii ba moo tudd dinañ delluwaat beneen gaal gi nga xam ne nii tamit tolloon na si tolloog 120 passagers ñoom tamit jàpp na leen gannaaw bañ àggee foofu ñu naan Gran Canaria ñoom tamit téye na leen mu mel nii maanaam même bu fekkee jafe-jafe bokkul jafe-jafe yi nga xam ne nii ñoo ngi am si géej gi waaye bu ñu àggee biir Espagne tamit balaa ñuy dugg maanaam si territoire bi di am yeneen jafe-jafe. parce que ñii di espagnol yi duñ leen bàyyi benn yoon ñu daal di traversé géej gi waaye ñëw rek dugg noonu ci biir territoire espagnol boobule mu mel ni tamit ba léegi même bu fekkee am na ñoo xam ne ñoo ngi àgg ñu leen di jàpp am na ñoo xam ne ñoom balaa ñuy départ lañ leen jàpp parce que vendredi bii rek am na ñi nga xam ne maanaam ci large Dakar ak Saint-Louis bi la leen jotee teg loxo ba ñoom sax jàlluñu maanaam ak jotuñ sax départ c'est leen état du Sénégal teg loxo. comme ni ma ko waxee Barça wala Barsaq fu mu toll nii yow xale yi jàpp nañ ni extérieur rek dañu mën a tekkee moo tuñ tekk fii ci Sénégal mu doon li nga xam ne nii maanaam kaw teef la wala tamit li nga xam ne nii mën nañ jàpp ne jeunesse bi ñu bëri dañoo découragé mbokk internet yu wasaare société li la indiloon tey si minute seen fait divers bi nga xam ne nii moom la ñuy defar à chaque fois di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah.